illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سد لساني نوير جناني سب الأماني وسد براي ساسة دايرة لقط ما يرفض في جور لمن يراي أنت سيالي من الدلال وبالألال قد سري فني إتاب وقل الكتاب وقل مطاب يا سري يا خير رب خير مربي تيب تخل ببادتي ci seeni tur ak seeni sant ak ñi bëgg na teew te yàlla def teewuñu ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm ci seeni taxawaay seen pastéef di ko tàmbalee ci sëñ Muntaxa mi fi nekk sëñ Xaadimu Rasuul teg ci sëñam di Xaadim mi fi nekk Seex bi ak sëtti Seex bi rek doom yi seeni doom yëpp ak mboolem taalib yi nga xam ne bëgg Seex bi rek bëgg sëñ Tuubaa di leen dajale fii noonu di sant ci seeni taxawaay di leen gërëm ci seeni pastéef di gërëm sëñ Abdou Fall mu sëñ Mortaal mi Abdou Roqe ak sëñ Cheikh Roqe mi sëñ Abdou Roqe ak sëñ Cheikh Roqe ak mboolem taalib yi nag ak ñi ñu àndal ñëpp ci pastéef yi ak taxawaay yi di leen sant bu baax di gërëm di ñaan yàlla yokk xéwal yi di leen xamal ne kat ndigal lañ ma batalee la noo ngi ci te boobit ndax Cheikh Ibrahima de sëñ Touba da ko woon ne ko damay seenu gan suba bëgg naa ko ma ko teral ma laaj soobaan ñu ne ko ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la mu def ma ne kon Ramadan lay wax ba mu xëyee daa tàmbali defar ay ak jur bu bari defar ay soppeer togg ko yóbbu ne dabe ndab ku bëgg a dab ñoo la jiitoon da ngay dem ci ndab bi sëñ mag bi ne dellu Cheikh Ibrahima dellu ne egg ci yàlla mi ngi gën a gaawe ci sëkk xur yi ñii defe ne da ngay dem tibb tund ba xëpp ci xur yi mu ne déedéet biir bu noox nga feesal la ko borom ci la gën a gaawe sëñ bi ne luqmatul waaye sa benn jaay afdal min binaay alfi jaami loolu nag yéen a ngi ci suñu taxawaay suñu xol seet na ci taxawaay bu baax weeru koor wii sëñ Tuubaa santoon Cheikh Ibrahima ne ko teral la ma ko daal buñ bokkee jàkkaarloo fa Cheikh Ibrahima weeru koor moom dana xam ne Cheikh Ibrahima toroxalu ko te ci doomam yi dana ko ci xam ko ci sëtam yi xam ko ci sëtaat yi noo ngi leen ci gërëm di leen sant ci seen taxawaay lii sëñ bi tàmbalee noo ngi bëgg noonu ñëpp nga jàpp ci nan ko jàppe woon rek man dama leen ne ku ci ne sa saso daawoo mooy sa saso ren muy góor di jigéen nañ ci taxaw ci liggéey bi ndax kat borom sëñ bi kat ba ko suñ borom mayee te ñaari bant jàkkaam yi ñu sempe woon ci la ko yàlla joxe woon ba mu ko joxee mook jumaay njëriñ ji daa waxam ne malaaka yi ñëw laaj ko mu ne leen dama am njaboot ku ko war a liggéey te booba dañ ko wursu yàqoo ak marjaan ak loo bëgg mën nañ ko defee mu ne dama am yool bi daa am ñu ma ko yéene xam nga ñoom ñee nga ci laaj si ma maroo su ma min na sunu bi max soomoon xam nga ñoom jéglu rek mooy la nigi ndigale yàlla weesu nañ ko ñii ñëw ci àddina ngir tooñu maam Aadama indi woon leen fi dañ bëgg a dellu àjjana ñoo tax sëñ bi sampaat ko ne nag da aar leen ci lam ko ci diggéen ni njaboot gëf te nee son borom war na ko ci digg àjjana nam fa sampe mu xam ne dana nekkaat ci digg àjjana ak moom jinne yi ñëw laaj ak ko mu waxaat leen loolu ñëw nag tàmbali ko Touba gi defarat sëñ Moustapha Mbacke tàmbali ko ak sëñ Moustapha Fall nga xam ne bay na Moustapha yi ni ak Karamay ni ñoo ko bokk defar yàlla def ci xéewal ñi di ko def ba sëñ Fallu eggale ko ba sëñ Fallu eggale dana seen yoo xam jumaa ngi nii fi doole ji toll def nañ ko ci bu góppee nu def ci lu ko di korkoral ba nuy fekki sëñ bi sëñ bi laa dellusiwaat ne moom it liggéeyu sëñ Touba liggéeyu sëñ Moustapha Mbacke ba ak sëñ Fallu day liggéeyaat boole ci ndax dañ ne jullikaay bi li julli ci biir nu fukki julli ak ñaar mu ne dana leen wutal fuñ dugg waaye liggéeyu mag ñi ko fi jiitu du ci laal dara du ci tooj aw birig da ko woodaat wutaat lu ko ëmb ba mu ci defee loolu moom it nga xam ne ñi nga xam ne bu njëkk ba lañ ca waroon def fekk wuñ ndax ñun ñi am na ci ñooñ sa yaay da lay joxe ay fanweeri dërëm sartu carrière te ma ngi ci kàddu sañeer bi ñeneen noonu ñoom ñu ko sax ci seen ba oto ma ko dañ ko daan def ci gafaka wékk ko ci foofu di dox ñenn ñi yenu ba oto yi am ñu jëlaat sartu carrière loolee ba mu jàllee seen blaat nag ña fekkiwu doon loolu la bëgg ña dabi gaa yi jëkkee te waroon tabe bi sànni ilaa yomi di rasul borom wax de ndax dane ba yàlla ba yonante bi jàllee gaa yu baax yi ko toppan dépp ñi defee ne perte nañ ma leen déedéet waman tabe bi sànni ilaa yomi di yoon wama jaarale woon gaa yee de ku nangoo aw ci yoon wi wenn yoon sëkkagut ku ci nangoo aw jàll si ci dëkk bi la may joxe jeexut te nayu ma
ku ñëw ku def niñ defal ma jox la li ma leen joxal te dama leen loolu ku ko seet ci tool yi xam ko ku ci ne sa baay ak sa maam ba muy dem yóbbaale tool yi fi la ko bàyyi waaye bu suuf sa tooyee nga def ca la ca sa baay defal wala sa maam da nga ci am luñ tool wala lu ko léegi bi engrais yi fi xëyee sax da nga ci am lu ko te nag kon engrais bi murid nag mooy posté bi waa am lanaa irsa ala taati wa ko fanaa kasala fi loo xaas dama leen dorogub liggéeyal yàlla sëñ Tuubaa ko jukka ndax moo ñaan yàlla na ko dorogi ci muy liggéey yàlla te bu mu ko mën a tee sañ a bàyyi fe may ko mu sax ci topp ko sëñ Blas dama ko mos a ne ko nuy wax ma ne ko man de li may ñaan mooy bu ndewoon ba àjjana na am bis boobu dañ koy liggéeyal sëñ Tuubaa waaye ñëpp bokk tëdd lu mel ne boor ne moom daal man d'accord mu ci nga xam ne loolu murid yëpp bëgg nañ ko liggéeyal sëñ Tuubaa du jeex wenn waxtu nañ ci sax góorgóorlu ci bu tabaski bu koor gi jàllee nan taxaw ci tabaski yi taxaw ci addi yi dama leen ñu yaakaar sëñ Tuubaa ñim jur boo ko ñoom deret seenu ñaq leen boole ñi nga seen deret leen boole nun ñu ñaq boole ak moom nag bu ñaq yu fenn nan góorgóorlu taxaw ci kilifa yi ñu fi bàyyi woon ka defal nañ ko lu ko mat dama leen am na ñetti seex yooyu ku ci ne kër ga nga nekk yeefuloo ci muy sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak Cheikh Tidiane koy roy nag keneen ko am fu la ku ne nag lan la batalee di melte na ñooñee waaw naa soriyatan tudim alhamdulilah sali al xadim su loolu suñ wax soriyatan tayyibatun tujaddid na ngeen la bil mustawa sëñ tayyidu kenn ku ne boo jàppee ne yaa taxal sëñ bindu bëri yi lépp dana baax ne yàlla yokk fan yokk wér yokk wërsëg yi dama naan di murid di bàyyi fall man du ko jik wéree ko jik wërsëgoo ko jik fan wu gudday tax a fekkee lu bari wéree tax lu ñu woote nga mën a wujji wërsëgay tax lu ñu daaj nga mën koo joxe nan ko sëñ Tuubaa ak Seex Ibra ak mboolem taalibe bi Seex Ibra yëpp ku yaakaar Seex Ibra ak koo xam ne sa xol bëgg na Seex dama leen man ab taalibe na may xam ne diggam ak sëñ Tuubaa rek nu Seex Ibra mel ci xolam danaa xam ne fa la toll ci sëñ Tuubaa